mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex ayca jërë ngeen jëf mbokk yi di amaat kontaante di amaat mbégte bu baax a baax mbokk yi di jaajëfal internet yi nga xamante ne mbokk yi ñoo ñuy topp saa su nekk ak actualité lamb ci seen Lutte TV mbokk yi di ziar ki nga xamante ne nii mooy suñu président Dieye Sène ku baax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu suma caméraman Fodé mbokk yi tey ñu ngi fii nga xamante ne mooy jàkkaarloo di gox boo xamante ne ni yàgg nañ fi ñëw seet ci champion yi nga xamante ne ni mbokk yi ñoo toog fii di ay ndaanaan ci làmb ñu yàgg leen topp ci mbapat kon tey bu ñu ñëwaatee fii war na te nag dañuy seet si ki nga xamante mooy doomu jàkkaarloo ñu bëgg ci waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne ni moom la jóge ci le 18 janvier bi Ouzin Production woowoon ñu ci mu doonoon combat boo xamante ne combat bu neex la mu doon combat boo xamante ne baat ak tontu la yàggul dara combat ba jeex dinañ ci waxtaan ak moom Modou Baye Fall gi nii ak champion yi nga xamante ne moom lañu fi fekk gis ngeen tey gox bi yëpp génn na mbër maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Cheikh. bàyyi nga am jàmm. waaw sant yàlla bu baax a baax. ñu bàyyi la nga nuyoo mbokku téléspectateurs yu seen Lutte TV. waaw maa ngi nuyu waa Lutte TV yëpp di nuyu gars yi fi daje yëpp di nuyu waa Tëngéej bu baax a baax surtout maa gox mi nga dëkk muy waa jàkkaarloo di leen masaw nag bu baax a baax a baax ndax sonn nañ si affaire yi bu baax waaw di leen masaw bu baax a baax a baax a baax ak sama waa fans club doomu jàkkaarloo waaw di nuyuwaat ñëpp nag waaw gars yi sonn si combat yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di leen fay waaw dina xam ne seen doom nag ñëw na ñu jàppale ko waaw bu ñu ma jàppale rek incha allahu rabbi fi ñuy dégg gars yi rek dañu fa dégg si kàttanu yàlla waaw. combat bi taxaw coow li bari ñu ne Papa dafa jóge ci défaite boo xamante ne nii muy premier combat am mu doon loo xamante ne dama naan souvent premier combat ci mbër buy door a ñëw ci arène dafa difficile mais de keroog da ngaa ñëw bëree ko ci jom bëree ko ci fula bëree ko ci fayda ba keroog ngay daanu tey tolluwaayu combat bi ak wàccaay bi fan ngeen ci tolloon. waaw métti woon na moom métti woon na trop ndax premier combat moom dafa métti ndax loo mosul def moom combat arène nga ñëw bëre premier combat ñëw def zéro faute dafa métti waaw sonn nañ ci trop nag mais tax daf ñu gën a yee. moo tax ba ñu ñëwaatee xam ne waruñoo def erreur moo tax ñu ñëw def fula ak fayda dem ñibbi combat bi mënoon naa yàgg mais dama xam ne bu yàggee rek mën na gën a métti si moom man xaaral ma def benn voyage rek ñibbi si xam ko Tëngéej dafa sori fii ba Dakar ba ma jàllale ko rek ñu dem waaw. mais ñu gis combat bi baat ak tontu la yàggul comme ni ko waxee léegi rek li ngeen liggéey la woon wala. wax naa ko signature bi ak li ma liggéey lépp nee naa ko bu bëree ma duma ko mu daanu. waaw wallaahi quoi bu xeexee ma defaral ko ñu ñibbi si waaw ndax luñ liggéey la kese. waaw ndax doomu daangu tamit maa ngi koy sant bu baax a baax ndax jàpp na si combat bi chaque jour moo ma yóbbu diine maa ngi koy sant combat bi mu jëm yàlla na ko yàlla may ndam waaw luñ liggéey kese la waaw. gëmoon nga ne combat bi dina yombee noonu quoi comme ni nga ko daanee ni mu yombee at bi sifflé nga dox ci kawam yëkkati ci ba ci kaw dóor. waaw gëmoon naa ko man moom xamoon naa ne combat bi du yàgg ndax dama ko doon déglu rek bu ma taxee bu ñëw dama koy fekk si moo tax ma xam ne kii dafa bëgg pour ñëw ma bàyyi ko mu départ ma arrière 2 pas mu dóor ma daw yor ko daw bëtt ko yëkkati ko dëgg suuf. bi ngay arrière da nga ko doon gëmloo ne man dama la xaw a ragal. stratégie la boo tegoon. mu ngi noonu nag noonu la demee mais ragaluma ko man du ma arrière. du ma ragal yàlla xam na ko bu ma demee bay ragal damay bàyyi bëree ndax ñu topp sama ginnaaw dafa bëri waa jàkkaarloo. jàkkaarloo fii ragal dëkk fi surtout Tëngéej fii ragal dëkk fi noonu yow xam nga ma sax di mbapat
waaw. combat bi taxaw ñu ne papa doomu jàkkaarloo mu ngi dem ci bés boo xamante ne nii bés bu am solo la ci sa carrière tey nga ñëw atteindre ko daan am victoire am manière boo xamante ne nii ñëpp xaaruñu ko woon. waaw mais sant yàlla rek xam nga mbër moom boo jógee si benn mbir mu metti boo ñëwaatee rek da nga war a def fulla quoi mooy yoon da nga war a def fulla te ñu ne sama ginnaaw yebbu ma leen ndax ay defee di bëri moom baaxul si mbër moo tax combat bi ma respecté ko teg entraînement yu wóor dem def lu wóor daan ñibbisi waaw. ñaata séance nga doon def. non 2 séances que laa doon def 2 séances que laa doon def. combat bee toll woon foofu wala adversaire bi. non combat bi la rek xam nga la combat bu ne ak ni ñu koy entraîné waaw mais ñu ngi doon liggéey lu métti daal ñu liggéey lu métti li ñu doon liggéey du pour moom kese. ndax man xam naa ne bu ma ko jàppee combat bi jeex. li nga doon liggéey du adversaire bi nga doon bëree. non du moom kese. pour kan la. pour ñeneen ak ñeneen. balaa nga woon xam ma bëree tey suba ma bëri waat nga xool waaw. ah. waaw. kon tey ku la joxoon beneen avance. pare nga pour bëriwaat ko. suba ma dem bëri ji. barki yàlla. barki de ma ko jógee ci combat de. waaw. c'est ba ma daanee waaj bu ma joxaat beneen combat ma bëriwaat si jour bi. barki yàlla. yàlla xam na ko. ñun ñu ragal. waaw. gaa yëpp fi ay Mo ay Issa ay Modou Baye Fall gaa yëpp. maa leen sant bu baax a baax sonn nañ si combat bi ay Malick. sawaay mi waaw. ay jaaji ñoom ñëpp. waaw di santaat waa ASC bu baax a baax jàpp nañ si ay Assane. di leen bégg bu baax a baax waaw. mais dañu gis keroog nga ànd ak tanoor yi nga xamante ne ñoo nekk tëggee champion yu mag ku ci mel ni Mama Maya keroog ñu waxtaan ci lu am solo parce que keroog bi bu ko gisee dafa def actif bu rafet te ñoom loolu la ñuy xaar ci ñoom parce que ay leader lañu nekk fii ci Tëngéej bu xale yi xewlee ñoom noonu ñu taxawee noonu day am solo parce que ñoom foofu la ñu toll woon fi ngeen tolloon ñu leen daan gunge di leen yóbbu làmb kon làmb xale yi bu ñu leen xeeb nañ ko def comme mbëru Dakar yi niñ koy defee loolu day am solo tey nga xew la ñoom ñëpp génne ci mbër mu ndaw boo war a xamante ne mu ngi jëm ci deuxième combat nga gis leen lan la lay def. non cër bi la rek ndax man ku ma gis dama lay jox cër ku ma gis rek dama lay jàppale sama bopp moo tax ñoom tam ñu déplacé wu ñëw dooleel ma moom aw ma fayam chaque combat di la may defee ak doomu danga ñeneen ak ñeneen mais aw ma seen fay billaahi ñoom dañuy sonn si man trop moo tax ba ma leen gisee rek dama gën a am doole ma xam ne tey fii defet waruma bakkem bi lay laaj du mu laaj nag ma def ko. waaw moo tax ma bëree noonu jàpp waa ji daan ko ñibbisi waaw. ñu gis wàllu mobilisation bi nga mobiliser keroog dafa mel ni soxla nga bés bi mais jàkkaarloo fi nga dëkk ñoom tamit soxla nañ bés bi parce que gis naa leen ci tribune bi ñu fees fa del gëm-gëm boobu nan nga ko liggéeyee ak ñoom. waaw sant yàlla xam nga yombul nga nekk ndaw ñoo xam ne mosuñu dem làmb ñëwul la tey jii nga gis leen si kaw tribune bi loo war a def nu mu mënti demee da nga war a jaayante ngir am ndam ndax ay magum jëmm ñëw bàyyi seen nit yëpp ñëw esat si xale bu ndaw tey jii ni ñu teewal la lenn moo la war def fulla ak fayda def li nga war a def dem ñibbi loolu kese la waaw te incha allahu rabbi loolu mooy continuer nañ gën a ñëw rek si kàttanu yàlla moom ñoom kay nañ jëngal si kaw li si suuf maa koy neexal buñ tii dara kuñ ma mënta jox ma bëre ak yow rek yàlla. ñen ñoo nekk sa kanam ñoo xamante ne say adversaire potentiel la ñoo war a bëreel ci làmb. waaw bëri nañ xam nga yow moom xamoo làmb nu muy demee ñun ay mbëri ndaw lañ te duñ laaj mbër ku ñu làmb booleel rek dañuy bëri ak yow mais après leneen li si kanam la. mais am na koo xamante ne papa doomu jàkkaarloo bëgg na bëri ak moom visé na ko ne kii waaw xam nga say adversaire ay ñami-ñami bu Garayof ay baari. ñami-ñami man. mbay. bul laal xam ne buñ ma ko joxee. ñami-ñami nga combat yi 8 secondes laa ko bëri. jàkkaarloo caméra bi nga woo ko doomi cran yow. ñami-ñami yow laa soxla. combat yi passe 8 secondes laa ko bëri boo ñëwee 2 secondes laa la may ma jàppal. da nga koy ñaan sens wala. non du ñaan sens lamb rek moo ñu boole. non da nga koy ñaan sens nañu waxante dëgg da nga koy ñaan sens. saa waay kooku du dara. ñami def na fi loo fi deful. xam na ne kooku du dara billaahi kooku bu abisulee sama diggante moom day arrière du taxaw billaahi waaw yàlla xam na ko billaahi kooku du mbër wax jee fi nekk ni rek. ak kan kooku mbëru làmmiñ la waaw yàlla xam na kooku mbër. baa leen mbër mu wax li dal xelam. waaw mais mooy dugguñu si géew gi de ay dugg. mooy yem Roland combat la man moom combat la bokk nañ benn jour bu ñu doon bëree caaro yi. maa ngi doon bëre poids lourd muy bëre poids léger.
làmb boole nañu làmb moo waxul dëgg rek yow man moom xamante nañ bu baax a baax na ñëw ñu bëre. doomu jàkkaarloo foo jëm. si kaw rek. amu lu may ragal ñu jàkkaaroo leen dëkk ak Tëngéej amuñu leen loo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel si làmb. combat bi metti woon na ci yow préparation bi ak jàppale bi ak Tëngéej ñi nga xamante ne dañu am problème mu jàppale. saay boo tàllalee mbër boo xamante ne Tëngéej la dëkk nga tàllal ko micro toujours rek dañuy insister si jàppale Tëngéej bi chaque jour ñu wax ko nañu jàppale mbëru Tëngéej yi ñii drapeau bi ñuy porté Tëngéej dafa am solo buñ ko defee rek Tëngéej mën na génnee ay champion xale yu am ambition ci làmb ñoom ñoo fi ne est-ce que jàppale nañ la. waaw sant yàlla rek ndax dëgg la Tëngéej jàppale bi xaw naa des mais maa ngi sant yàlla di santaat sama waa koñ bu baax a baax ginnaaw yàlla ñoom la quoi taxaw nañ ma fépp fu ñu war a taxaw mbër rek jàpp nañ si bu baax a baax mais autorité yi nañ gën a jàppale mbër Tëngéej di sant Paco Boy jàpp na si combat bu baax a baax a baax a baax di ko santar bu baax moo xam li mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal di sant Gëdëzo bu baax a baax jàpp na si ak Youssou Ndiaye président jàkkaarloo jàpp na si bu baax a baax a baax di gërëm tamit ñaambay jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax waaw di gërëm Messias ñoom ñëpp amuma seen fay Abou Samba Mbaye Bousé Mbooru Baye Fall gaa yëpp bëgg naa leen bu baax a baax di la wax ne ñu gën a jàpp rek jàpp nañ si combat bi te kontaan na trop Fallou Lay ak Modou Baye Fall ñoom ñëpp gaa yi awma seen fay waaw ay Malick ay Issa Diagne ñoom ñëpp ak sama fans club doomu jàkkaarloo di leen bëgg bu baax a baax waaw ak Mouhamed Thioune di ko sant waa ji nee na daa am foo ko dugaloon. waaye dugal du sa mën sa waaye dañ koo fay ma dañ koo fay mu am mbokk ma am ay mbokk. nee na keroog li nga mystique foofu kenn xamul lu mu doon. waaye du dara entraînement kese la mystique deuxième ba lépp entraînement. loo ko daanee mystique wala bëre. bëre laa ko daane ak sañ-sañ. comme daa wóolu boppam ma taxaw mu ñëw ñu daja. ma yéene ko dóor ko suuf ñu dem ñibbi. nga buddi rek dóor. kese waaw loolu moo fi am kat la am liggéey na leer rek amul ay taxanam suuf. dama gis da nga yëkkati waa ji rek waa jàkkaarloo war la ginnaaw dem wàcc. waaw mooy yoon ndax xam nañ fu mu jëm. penku bi rek day jàkkaarloo rek yàlla xam na ko billaay waaw kese. mbër mu ñàkk caaxaan la nag doomu jàkkaarloo mbër mu ñàkk caaxaan la et heure bu nekk la may romb nag di entraînement dafa fonk entraînement te mbër loolu la et dañ naan souvent gis nga affaire de mystique sarmo làmb la rek mais liy daan mbër mi moo koy liggéey nañu liggéey loolu day am solo. yow mën nga am lu ne ci làmb na la sa waa koñ gën a jàppale gën la dooleel boo leen ko dooleelee rek mën ngeen am champion ndax ndaanaan la te neex naa jàppale nee naa leen premier combat am dafa bëre bu am solo et malgré défaite la fa jële mais mbër di nga daanu sax mel ni victoire nga fa jële te keroog loolu nga am moo tax boo ñëwaatee sa deuxième sortie nga bëree nii duñu bett. waaw loolu affaire yi moom jàngal la rek ndax nit moom boo jógee si benn mbir di jëm si benn mbir rek li koy gën a dem rek di gën a yeewu loolu kese la waaw looy gën a dem di gën a yeewu sama garab bi nag Paco Boy daa am combat naka waa jàkkaarloo yi jàppale ñëpp nañ génn waaw moom garab bu baax la day sonn si man trop billaay fajar la may yee yàpp ma si jakarta bi ne ma nañ dem entraîner billaay ma topp ko mu bëgg ma loolu tamit moom tamit combat bi mu jëm yàlla na ko yàlla may dem nag gars yi ñëw nag jàpp si combat bi ñu dem daan ñibbi si waaw na si waa jàkkaarloo yëpp jàpp waa Tëngéej ñëpp nañ si jàpp incha allah ñu dem jël ndam ne indiwaat ko. dama bëgg nga ñëw ci combat bi tuuti rek balaa maa bàyyi ak yow arbitre sifflé na génn seen diggante yéen ñaar nan nga bëree. waaw arbitre dafa sifflé avant arbitre sifflé ma xam ne kii day ñëw ma ngi tibb suuf di séeréer làpp taake ma xam ne kii sama kaw lay ñëw ma aj sama garde ma bàyyi ko ba mu départ ma bàyyi ba loxo bi jóg ma daw jóg moom mënoon naa ko dóor mu daanu. ma ne jaru ko yàlla xam na ko ndax amul garde dafa dóor ma jóg moom daw bëtt ko yëkkati ko mu rox ma cabaxal ma dindi cabaxal bi yéen ko dóor ko suuf waaw loolu kese la. loolu nga bëree. waaw daan ko jël bu rëy. waaw looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy rek comme ni ma ko waxee rek di santaat ñëpp di gërëm ñëpp surtout waa Tëngéej di béggewaat ñëpp waa jàkkaarloo ñoom ñëpp waaw aw ma seen fay daal te li wax ne kontaan naa trop nañ si gën a jàpp rek incha allah fii moom. ba roi des arènes rek waaw dina fi génn si kàttanu yàlla bu dul man di keneen te incha allah man maa ko fa indi yàlla xam na ko billaay nañ si jàpp rek gars yi moom nañ gën a ñëw rek incha allah li si kanam rawati bët léegi rek waaw
mbër maa ngi lay siyaare. mbokki Sénégal mbokki amateur yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neexi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokku 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger Jël Dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire yi mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex